man ma bayyi waaw légui ñu dox ba dajawat biir Paris waaw wali balma wa dako dama né dama mësa na xay sé man dédé mësuma la nga dal dédé ñu dox kan mo la yoonu kenn yoonu ñu dox nga dem non non wali oui ma dina wax kiko yoonu non kenn yoonu non seul ko non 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 Je suis un homme. Kana kan no dan tedd tedd Ousmane Thiam moma jaxase ak yow OK wa ben OK bay non bay non OK ma wax ma wax wax day dem non la demé wala mo taxé dama am xal c'est parce que bo gisé man la dama la mo musuma yer 1 franc mais wali indiuma ay montre sa keur dama né dama né digu mo bax dama né wax waw digu mo bax dama waw Khalim Baye sa bac sa seur bima jay mo waw est-ce que wawu na la wal fek do mo 1 franc wala mari dede est-ce que ma dawal ak 1 franc dede wa mais leg sale ma am ko mo 1 franc la taxaw fi tele ak ni mo mel ak sama famille ak sama soppe ak ni mo tombe li est na dawal abel khalis pour lan mais avant lolu yow sama relation ak yow numu demé dama né no dem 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 dama né no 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 sama makko waaw sama khatibo waaw sale may waaw dama raje ko sama alal dina ko jox ba jusqu'à présent wala de defal na mais c'est man mérité wu ma yow ngay taxala ma dawal alal khalis yow est ce que mérité nga yow mérité nga yow man ma fek nga fek ma tax wali buma la rayalon sa do djiga suku djur yow waro ma fek ma taxaw nga dima to parce que serigne touba ma ke ci sa la dara taxaw no ki na ngere ak mo tedek sama tay ci sa ko eh ci tel gomo sele xolou ba yow lay waxal sénégalais la ñu moy sétan waaw sénégalais la ñu moy sétan effectivement bay fal tibbi la ma do talib ci wa dama deug mo wa faral suwa mo no way set kon demay na lenen dama nga ne ko gro lan mo waral nga ne ma dama xalis parce que jaxase nañu OK wala yo so mere wa jaxase nañu nga mer jaxase nañu mais waxal li am wa fele waxal li am ne ko balma balma la jeex na quoi wa li sama digeunte ak yow na jeex quoi boy te dawal ak man jeex na boy li julit nak la jeex quoi xam nga boy duma sa borom sa mag la sa bay la sa xarit la wa legi est ce que comprendre nga wa li da wara mëna fi deglu may bu ci dalé wala fu may fitnal wa deglu ay dara pour régler lolu mais mom limu def nak waaw dafa nan dama lay mom limu def nak non dafa nan eh mom ben yow yaay ton ay mam dama nek ki dafa taxaw ci télévision yi lolu xamna ci médias yi waaw légui lo xam ba paré nak légui mais légui yanga rëcc waaw yanga rëcc ci wali yanga rëcc sa clan bi yanga rëcc ma koy rëcc non dafa nak sa clan bi su papa bi nak ba na la non dafa nak non fuy ma wala ba na la mais dafa nak non xala mako yobbu ci hôtel ba waaw mako fay chambre